abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. Café Touba Ndanane di café gu raxul dara set sell te wóor mooy ànd ak yéen seen arminaatu bis bi 77 120 69 95 70 781 11 71. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci sul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teetir ak wàccandiku mooy ku ca daloo wala ku ca ñaw wala ku ca watu. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi te yërëmekat bi. rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim. rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne: yow sunu boroom yàlla boo jàngal sunuy xol ginnaaw ba nga nu gindee te may nu yërmaane ju bawoo ci yow. yow de yaa di maye waa kon bi. suuratu aali imran aaya juróom-ñett. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngën ji koor ginnaaw wooru weeru koor mooy wooru weeru yàlla wii di tam xarit. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami ba'da shahri ramadan siyaamu shahrullahi almuharram. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h35, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h37, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. gee 20h48, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. Café Touba Ndanane di café gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndanane di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.